الحمد لله الجليل القهار مبدل الأمور ومقدر الأقدار ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk jullit yi maa ngi sant sunu borom di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ndokkeel di baalu ñëpp àq di dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla ak wattandiku mooy yàlla ndax mooy yàlla bokk yi am na ay jeexeet yu bari sax yu ñaaw ci kii mooy yàlla te sax ca borom bi nee na bu leen yàq suuf si gannaaw ba ma ko defaree mu ne bu leen ko yàq ci bokkaale ak i mooy ak i tooñ gannaaw ba ñu ko jagalee ci tawhiid ak maandu ak topp yàlla mooy sunu boroom ni muy lore ab xol moo yées ni tooke di defu yaram adduna ak alaaxira lu fi nekk ciw ay ak mbugal sabab ba bakkaar yu bari ak mooy yàlla yu bari moo ko sabab dara aragul woon xeet yee jiitu woon lu dul mooy yàlla yu bari ak bakkaar yu bari ak mbewte borom bi nee na xeet yee jiitu woon xeet wu ca nekk jàpp naa ko alak ko ci bàkkaar ya tollook mbugali jëfam mu ne am na ca xeet yoo xam ne la ma leen alage ay doj lañu taw ci seen kaw mooy nitu loot na nee na am na ca xeet woo xam ne yooxu malaayika moo leen alag muy waa Samud nitu nabiyullah Saalih borom bi nee na malaayika ma ba mu leen yooxoo ñoom ñëpp fa kaanoo ka hasiimil muhtasir ñoom mel ni xobi garab yu wow ba mokk am ca ñooñ nee na suuf la leen booleel suuf sa ubbeeku ku mel ni xaaroon mu dugg ci biir am ca ñoo xam ne nee na géej la leen booleel ñu lab ca muy Firawna ak nitam ñi borom bi nee na loolu lépp nag tooñu ma leen ñoo tooñ seen bopp wa maa kaana Allaahu li yaslimahum walaakin kaanu anfusahum yaslimoon dañoo bewoon te dëkke tooñ moo leen ko yóbbee mooy sunu borom mooy jur bàkkaar mooy waral mbugalu àdduna ak alaaxira mooy yàlla ab jullit da koy daw ndax mooy jëf lu wuuteeg ndigalul sunu borom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ni koy wattandikuloo mooy sunu borom ndax daas yi ca nekk kii mooy sunu borom amul sécurité ci boppam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na aji gëm yàlla waxtu fu nekk ay bakkaaram da koy tiitloo ba mu mel ni koronu montagne moom muy ragal mu màbbu ci kawam waaye ne su dee ab kàccoor bakkaar dafay woyof fi moom ba mu mel ni weñ wu toog ci bakkaram dal di naaw Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na yow mi dëkke mooy yàlla te nekk ci jàmm ne ba mu tax nga naagu bul naagu ci mbugal moo xam ne mbugal mu ñaaw lay doon mu diis dal ci sa kaw bés bàyyil xel ci ne li yàgg fi yow yàggul fa yàlla sunu borom nee na ba tey topp yàlla bañ koo mooy dafay tax sa xar kanam leer dafay leeral sa xol di yaatal sa wërsëg dina jox kàttanu yaram ak cofeel ci nit ñi mooy yàlla mooy safaanam dafay lëndëmal xar kanam di lëndëmal xol di tax sa yaram néew kattan di xañ a wërsëg di waral mbañeel ci nit ñi te bokk yi ku seetlu yi gis ko ci ñiy topp yàlla ak ñi saxoo mooy yàlla ku saxoo topp yàlla tey wattandiku ko mooy ko borom bi sopp la ku sunu borom sopp bindeef yi mu bind yépp sopp la sunu borom nañu xam ne bàkkaar bu ñenn def du ca mbugal ñëpp lu waay def sa bopp allaa tasiru waasiratun wisra uxraa bàkkaar du mooy bopp ña ko def wala ka ko def waaye jëf ju ñaaw ci pécc nag ñëpp di ko seetaan ku nekk naan sama yoon nekku ca su ca fitna wàccee kenn du ca mucc wattaqoo fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa dañoo nuroo nag te bokkuñu mën nañu ko misaal ci ki ubbi jaayukaayu sàngara ci penc mi kooku nañu ko tere ndax kenn seenu loolu waaye nag naan sàngara ki mu jaral dox lu sori mu jënd ko guddi def ko ci satala wala lu kenn dul fooge ne sàngaraa ca nekk ngir nëbbutu bu ñu ko luñutu nañ ko bàyyi ak boromam mi gis lu mu dul luñutu di gis lu mu dul laaj kenn waaye munkar ci penc kenn du ko seetaan ndax fitnaam kenn du ca mucc waaye bàkkaar boobu ñàkk bopp la du mooy mukk mbaggum ka ko jëf lu waay def sa bopp lu mat a daw ndax bàkkaar ci kaw bàkkaar dafay wowal xol ba ca yées mooy ba ngay xeeb soo nuuree ci bàkkaar ngir xeeb ko mu xëy bari xool ko ci ndox mi sax di wàcc ci kawu xeer dafay mujj jeexital ca ndax yàgg ga mu ci yàgg wàcc Ibnu Abbas nee na bàkkaar du rëy du bari su borom saxoo tuub waaye bàkkaar du tuut su ca borom nuuree kon saxoo tuub lu war jaam la waxtu wu nekk sunu borom dafay bég ci
ci jaamam ca waxtu wa muy tuub jëm ci moom te tuub mooy li tàggale jaam bi ak bàkkaar te bàkkaar bokk yi ëpp naa yóbbaale ci biir bàmmeel yàlla na ci yàlla musal bàmmeel ak na mu bindoo ci xat ci tàng ci diis ak lëndëm yóbbaale fa bàkkaar doole ci xaru la yàlla na ci yàlla musal te dafay mel ni nag bi ñu tolloo ci mujjug jamono la famille ak moy yi gën a bari boole ci xel yi gën a dal nit ñi di gën a noonu ci mooy yàlla nga dégg sax ci réew mi ku fo juróom fukki at nga di ko mooy yàlla tiitoo xanaa nga di ko feetu pour moom nee na li muy def su foo dafay bégal nit ñi nee na day bégal nit ñi loolu du bàkkaar pour moom nga gis ne léegi diine ji sax li ci ëpp am xolo xëccoo àdduna puukariwu nettali sa baaxum maam ak naw say jëf te nañu bàyyi xel ci ne àdduna kenn du ko natt ci àllaaxira ndax jaaxle ak àdduna bu mu mën a doon am na solution loo tëlee am na ko mën ku la jëmale dimbali soo ñàkkee soo xiifee soo feebaree lu ca nekk soo ca tëlee am na ko la jëmale dimbali àllaaxira nag amul solution ku nekk yaay di jënd sa mbir bopp li nga jëf fii rek nga fay fekk ndax li ku lim li ñunum yomb si sax na du ñox borom bi nekk nee na ku nekk sa mbir bopp dana la fa doy sëkk sox waxi borom bi moo tax waxtu wu nekk deel xool bu baax say jëf ya nga nar a ànd ak moom dugg ci biir bàmmeel ja ko xool waxtu wu ne ku gëm yàlla te sa gëm dëgër da ngay boole ragal yàlla ba noppi ragalam mooy yàlla ak saxoo tuub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi wax juróom-ñaari jikko yoo xam ne nee na jullit bu nekk daf ko war a wattandiku bu baax ndax nee na jikkoy kàccoor ba ca njëkk mooy jëf juy waral bàkkaar nee na ba ca tege mooy rëy ba ca tege mooy nuur ci mu fox ba ca tege mooy bëgg àdduna ba ca tege mooy aj say mbir ci nit ñi doo def dara xaar nit ñi rek ak doye def dëgg ba ko juróom-ñaareel nee na mooy bari looy tot bidan mu boole ko ci ñaari bayit nag sanbun wa kibrun wa israarun ala lahibin hubbun lidun yaxtimaadun lil xalifaati kasaaka dox fu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbahuha bi taksir tidaaati ca Amad Suleymaan yi jikko bokk yi du jikkoy jullit jikkoy kàccoor la jikko boo ci jikkoo bàkkaaram lu diis la te dafay gàkkal xol ñépp ko war a wattandiku waaye nag rawatina nun taalibe ndax fàttalib sëriñ bi bokk yi waajtaay wi gën a rëy ci lu ñu waajal sunu bopp ëllëg mooy set ci bàkkaar bala ñoo dem fa sunu borom doo ndax fitnay bàkkaar kenn attinu ko ku fi alku rek loolu mooy la ko alal mooy jëf joo xam ne dafay sabab fitnay ëllëg ndax bàkkaar mooy sabab mbugalum àdduna ak fitnay bis penc moo dugal itam waa sawara biir sawara woyofal bu ko nit ñi woyofal nag léegi ci suñu jamono ji yow ba mu tax mukk nga ànd ci yow waxtu wu ne del daw bàkkaar te dëkk tuubal sunu borom nañu ci bàyyi xel bu baax yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimina amiin